asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci li yéene kaay yi xëy tey ma ñëw dalee ko jukkil film sura bi le Soleil la ñu koy doy ak Libération bi xëyee nataalug looco gu suux ci biir ndox mi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ca Mbuur la ñu daal di jóge utali Barça wala Barsak ci biir ndox mi la ñu daal di la bil yéene kaay ne ñoom ñëpp daal nga xamante ne ni fii la jóge woon pirogue ba mu ngi toll woon lu toll ci 200 nit ak lu teg ca ginnaaw ga laataa ñuy daw booy ak jee foofu ca Espagne ci biir ndox mi la looco ga daal di këpp ak ñoom kaat maanaam ñeent ñoo ca daal di ñàkk seen bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fantasiru la ca gën a yéeme nag am na ñoo xam ne nangu na fes na menten kenn xamul fan la ñu jaar kenn xamul ñu ngi ci biir ndox même dañoo sauver seen pop en tout cas daal mbir ma daal dina metti na en tout cas daal lu mu mënti demee fan la mu ànd na ñi nga xamante ni ñu ca daal di rëcc daal jàpp nañ ñi kaat maanaam ñeet ci ñoom daal dinañu ñàkk seen bakkan ñoo xamante ni nii lot la ñu def ñu bëri ci ñoom nag kenn tegu leen gët xamuñu fan la ñu daal di dem waaye ndaw Samba bay leen géej gi waa abonné leen way continue ñun xibaar yi day daal ci way lii yéene kaay yi xëyee ñu ñëwaat faram fàcce waat utaat dugaat feneen ak leneen pil yéene kaay yi leneen yooyee moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye utoon foofee ca Siin pile bes bi le jour yéene kaay toogaat xam le ko muy koppar goo xamante ni Sénégal daal dina koy góobee def ko ci gafakam indaale ko fii ci Sénégal félicitations président soo bëggee dégg daal ak sëriñ gu duun goo xamante ni moom président fas yéene ko indaale fii ci Sénégal mu toll ci 27 milliards francs CFA way ndaw Samba xaalis la maanaam ñaar fukk ak juróom ñett ci ay milliards xaalisu Sénégal la lay tegal way ndaw Samba francs CFA kii lii waaw mën nañ ci fay bor waaw maa la ko tegal de 27 milliards du ay caaxaan ke nekkul ci ay caaxaan ba noppi di ko wax mooy premier ministre Ousmane Sonko dëmb mu nga woon jamaatam la mu dal dee xamal askan go mooy jàkkaarloo naak ñoom ba wax lañ ca président de la république nee na kay moom dina wax ak askan bi ana fan la ñu jëlee réew mi ak fan lañ ko bëgg a yóbbu ba noppi boole cay wax réew mi fañ ko yóbbu nag bokk na ci wàllum développement ci fan wu nekk moo xam waram environnement ak li nga xam ne mooy agriculture ak étudier keneen ak yeneen yi ci daal di aju mu ne ci guta daal lañ ko daal di fekk gis nga ci juróomi weer wala ñeenti weer kër mënu cee dindi guta fam ne guta gat way ndaw Samba dëgg la waaw wax na dëgg réew mi te jaare woon na ba jaaroo ba jaxasoo lakk ba noppi mel ni doom te loolu diirug ñetti weer wala juróom kenn mënu ko ci réparé mbete avion bu daanoo ci kaw tas dëkk bi laa lay wax nii noonu la meloon pil yéene kay 24 heures xëyaat ginnaaw ñi di bakk seen ba paka wax ana fan la ñu bëgg a jëmee dëkk bi am na ñu nekk ca wet gay mel ni ñuy suul seen tànk ba noppi ñemee jam randul xajal ma wax soo waxee ba pare mel ni loola Boubacar Sadio daal di yey yàbbi ba noppi wax ko ci wàllum gouvernance paix ak insécurité bi am ci dëkk bi mu Boubacar Camara ci boppam lépp loo xamante ne wax na ci wàllum gouvernance bi ak insécurité bi daal moom 24 heures yéene kaay daal di koy xëy lii rël yéene kaay nga fekk ca ay dëmbo jiital déer mu nekk foofee di wax diggante Ousmane Sonko ki nga xam ne mooy premier ministre ak Diomaye sa président moom ay dëmbooj mu nga cay wax li nga xamante ni mu nekk affaire diggante waa Touba ki li di Cheikh Omar Diagne nee na daal gi nga xamante ni mooy président ak premier ministre laa la wuñ ci seen yoon nekk mbete ko ñu laaj en tout cas moom daal tontu na ba noppi boole ca di wax ne ki li di Diomaye ak ki nga xam ne mooy premier ministre duñu xebal kenn wala ñu koy yebal di ko wax mu daal di xas jël lu ñaaw di ko teg ci seen tarixa moo xam Touba la wala Ndiassane wala Tivaouane ak feneen ñoo ca daal di bokk yem ci ñëpp lañu boole def leen seen bopp nekk ay doom comme ci kilifa diine donc neen kuy wax lu ñaaw wala nga yaakaar ko si ñoom su yëbu nga daal di yokkat wala nga bàyyi to xam ne doo koy ci amee hëpp waayaay abonné leen ngeen continuer yéen pile l'observateur nga daal di fay fekk nataalu ki nga xam te ni moom lañ bàccoon gerte bu saf dara ci élection yi ñu daal di weesu muy Amadou Ba tey moom premier ministre moomoon dina jàkkaarloog askan gi ci 9 mois 2024 fas yéene wax ak ñoom ci parti gu yees gi nga xamante ni mu ngi ko bëgg a dupee tey maanaam bëgg ko siiwal tey ubbil ma yéene kay l'observateur bés bi le jour le soleil ñoom ñëpp ñoo ko daal di xëy mu nekk ab mas boo xamante ni say Sénégal fas yéene koo fubal foofee ca Burundi bu 13h jotee maanaam fukki waxtu ak ñett foofee ca réewal Burundi moom mi tàggat gay nee nag di Aliou Cissé nee na tey daal la ñu fas yéene wone ana ban équipe la ñu daal di yor fas yéene defaat seeni xar baax ak seeni xar maam ba mën a qualifié ci
jili Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 en tout cas daal tey dinañu xam ndax gaynde dañuy qualifié wala dañuy disqualifié ak lu monti doon nañu ñaan Sénégal qualifié ndax mu mën a dem foofee ca Maroc mën a jëlaat beneen Coupe d'Afrique des Nations. Voilà, merci beaucoup dal leen ak jàmm ngeen abonné fii ci Faram Facce TV jaa ngeen jëf bu leen fàtte bës ko notification bi partager vidéo bi jaa ngeen jëf yéen a jàmm